voilà mbokk yi ñu leen di nuyuwaat rek di leen jaajëfal bu baax ba tey rek ñu ngi fii taseet ziar si rek kilifa bi nga xamante ne mooy El Hadji Badara Mbow mu jógee fële ca Makkatal Mukaram ñu koy ñaanalaat encore une fois di nuyuwaat waa mbokku taseet mënuñu fi ñëw nag ba dem te tooguñu ak jëwriñ bi sëñ Mor Mor ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar. ñu lay delloo ziar bu baax a baax salaam di la jox sa wàccuwaay waaw ñu ngi lay ziar bu baax a baax di la jox sa wàccuwaay ginnaaw bi ma nuyoo maa ngi nuyu sama kilifa gi muy sam papa di sama waajur di sama wasila koy ziar bu baax a baax di ñaan sunu borom makk ak bee mu demoon mu jikko lool kol gi yàgg lool ci kawam mu yàgg fi yàgg ñoo gunge lu mu fa ñaan yàlla na ko sunu borom nangu te loo tasaare yegg ko ci loo yegg tey paa bi dem na ziar si ñëpp si na tey lan ban yëg nga am. kontaante rek parce que vraiment jullit bu ne loolu lay ñaan sunu borom dem ba siyaare ji yonent bi ñi ko bëgg bari na mais kuñ fa woo rek yaakaar naa ni yaay wuyu te yaakaar naa ni bokk na ci ñi ñu woo ba mu dem lu mu fa ñaan nag yàlla na ko sunu borom tasaare ci jullit yëpp ci barke alxuraan ci barke yonent bu sell bi mu jóge woon vraiment contentement bu mat sëkk lañ ci kontaan ndax wax dëgg yàlla sa waajur def màkk ñëw moom daanaka nit amul mbégte mu boobu waaw yàlla na sunu borom def nag mu jikko rawat nañu gis dañ ko jege lool sa waay la. waaw sama papa moom sama xarit la lool sax kay man sañ naa ni sax boo may wax benn xarit la am muy sama papa moom waaw sama xarit la lool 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 waaw ñu vraiment gis taxawaay bu mu am ci dëkk bi vraiment mu nekk un exemple ci dëkk bi waaye tam nekk acteur de développement ci dëkk bi yaa ngi toog di seetaan yooyu. si maa ngi koy dund bu baax man su ma politiqueul sax sañ naa ni parce que man je suis apolitique sañ naa ko wax mais grâce ak sama papa moo tax parce que gis naa ni muy dundee politique gis naa ni mu koy dundee te yaakaar naa li ñuy wax politique ñaar la da nga koy dundee baa mu dundee la mais sam papa mooy dundal politique man chaque jour sax damay wax ak moom ci ma ne ko yow papa li ngay def ci politique est-ce que du perte ma yow yaay investir chaque jour ci politique mais gisuma lu la politique indi chaque jour dama ciy wax ak moom mais gis naa nag njariñ bu mu ko amal waaw parce que nit ku ne nit nga te da ngay yor sa xel di xalaat doon nit aussi di gis lu baax di gis lu bon aussi mais gis naa ni vraiment nit ñi fi ñu ko teg su fekkoon ni day dundee politique nit ñi duñ ko teg fi ñu ko teg mais nag vraiment fu ko nit ñi teg moom jéggi na dayo gisoo fu ne waree fam la si muy jël ñaxam waaye tam dooleem ak temps yëpp def ko ci nit ñi en tant que acteur de développement. si am na mais vraiment aussi am na luy ñëwaat ci kawam loo xam ni loolu moo ko koy amal tey parce que li muy wax déjà si paamen bi lu ma dund la loo xam ne fekke naa ko kenn waxuma man maa ko fekke mu ànd fii lay toog sax danaan su ma kiyee paamen dara du ma jël sax sama oto di déplacé wu sama téléphone lay toog fi ma toog woote te moo waxee nit ñi lu ñu wax loolu moo ko may su meloon neneen baa muy doxee neneen bu jëlee téléphone am waxuma la téléphone am mais bu déplacé wu ba ci nit ñi aussi lu tax nit ñi defal ko li ñu bëgg mais nag yëg-yëg boobu muy doxee ak ni mu yëgee nit ñi te dafa reconnaissant aussi sam papa ñi mu xamoon démb man ñi ma ko xamaloon depuis bi ma doonee tout tànk ñooñu laa xamal sam papa ba tey kon nit bu melee noonu dara jomb ko si àdduna feeñ na si diggante ak paamen. waaw feeñ na ci digganteem ak paamen dèjà yow mii rek yaa ngi ciy wax lu am solo mooy sam papa man boobu sax yaakaar naa ni laay doog a bàyyi jàng su ma fàttewul bi muy may waa paamen maa yi boobu laay doog a bàyyi jàng man loolu aussi boobu ay jamono noonu te dèjà moom chaque jour day wax sax man waa paamen la lu ma mën a am taset aussi paamen mooy sama fief kon nit ko mel noonu aussi lu mu mën di am aussi da nga koy nungul loolu ñun ñooy waa taset ñun moom waa taset surtout man taset laa juddoo maa ngi fi batoon mais sama papa ñoom waa paamen lañ waaw dañoo wàcc mais ñun amuñu lu ëpp paamen parce que sama papa yaakaar naa ni ay frère am yi topp si moom yëpp sax waa paamen lañ léegi ay doomam rek sañ naa ne ak ay sëtam ñooy waa taset waaw yow boo ñëwee paamen ñu dàqal. waaw bu ma ñëwee paamen daanaka mën ngeen ma daaxaa waaw yow bokkoo paamen. waaw man bokkuma paamen mais sama papa nag waa paamen la moom vraiment mu ngi koy revendiqué. waaw moom waaw surtout sama yaay aussi waa jalang la waaw man dañoo mënuma génn foofu quoi ndax waaw sama yaay waa jalang la sama papa waa paamen kon man mënuma génn foofu moom tey nga ñëw toog sa kër Salam TV ñëw seet si la. waaw vraiment am naa ci mbégte lool ndax li ma booleeg Salam TV sañ naa ko wax ndax yow suma xarit nga depuis tout tànk ñoo defandoo première fii taset loolu ñu bëri xam nañ ko man ba démb rek maa ngi si wax ak Papa Major Gueye ñoo bokkoon classe Baye Mbaye la ko nit ñu bëri xamee mais yow Papa Major Gueye nga xam chaque jour même bi mu tukkee chaque instant di ma ko laaj te loolu yëg-yëg la su la neexoon mën nañuy wax leneen lu doy nga may waxu Papa Major Gueye
kon yow aussi Salam TV vraiment sunu télé la waaw di ñaan mu dem ba doon télé bu mag ñu ñëpp gis ci seen bopp waxuma la tund Tassette mais Jobaas laay wax parce que bu ma nee Tassette commune bi lay doon mais suñ nee Jobaas tund wi la yàlla na dem ba Jobaas gis ci boppam Jobaas xabaan yëpp gis seen bopp ci Salam TV non mbégte kese laa ci am parce que vraiment lu ñu mbébatoon la di ko bëgg di ko sabab mais xëy na sunu borom ci yow la ko dogale ba mu antu tey war a am ñu am ci contentement bu mat sëkk di ñaan sunu borom nag li nga ci bëgg yow yaa ko xam yàlla na ko sunu borom may ci barke alxuraan ci barke ku tedd ki jóge Màkka nga xam ni démb la ñëw yàlla lu mu si ñaan yàlla na sunu borom nangu ko wasaare ko ci jullit yi ci barke alxuraan. tey ba moon message bi nga lancé waa Tassette tey ci Salam TV. non dama leen di wax ñun ñëpp muy jeune muy ku mu mën di doon ñu jàpp ci parce que ñun la lu ñu moom sunu moomeel la parce que bu ko keneen jóge woon feneen yaakaar naa def si ko dañ koy jàppale waxantu bu su dee doomu dëkk bi la nag ñun ñëpp ñoo war a futee ko jàpp ci ba Salam TV nekk ci kaw ci kanam te incha allahu rabbi gëm naa ko parce que Tassette fii yaakaar naa ni jeunes yi lu baax rek lañ bëgg muy man mii en tàmbalee si man ak sama yeneen collègue yoo xam ne sañ naa ko tudd samay morom samay booy rak yi mag ñi papa yi nijaay yi ñëpp dañ si war a jàpp xam ne lii ñun suñu moomeel la waaw suñu moomeel nit nag li nga moom ak liñ la boole ak li nga bokk benn bu ci ne dafa am cër lii nag suñu moomeel la waaw kon nañ ci jàpp mu dox bu baax a baax te incha allahu rabi gëm naa ko waaw dinañ ci jàpp bu baax a baax mu dox ba ñëpp ñun lu Tassette amati lu mën di doon ñëpp di ko gis à travers le monde incha allahu rabi te gëm nañ ko ak Salam TV waaw yal na yàlla doolu sutura ak tawfeex vraiment bëgg nañ. tey lan ngay tàggatoo lan ngay wax waa dëkk bi lan ngay wax aussi paa bi. Vraiment maa ngi kontaan c'est di remercier sam papa parce que tey ku ma mën di doon moor bu ma doonoon moor boobu laa doon ba tey te moor bi ma doon du kenn ku dul sam papa parce que man chaque jour damay wax na man sam papa mooy sama nijaay waaw bon bu la nit féetee foofu ci waajur yaakaar naa jeexal na tàkk ci yow man sam papa mooy sama nijaay sam papa aussi amul benn xarit bu ma gën a jege sam papa waaw sam papa mooy suma xarit yàlla na ko yàlla defal jàmm defal ko sutura defal ko tawfeex mu yàgg fi lool te ànd ak wér yàlla sàmm ko kàttanal ko li mu bëgg moo ko xam moom it yàlla na ko sunu borom defal li mu ñaan ci màkk lépp yàlla na ko sunu borom nangu maa ngi ñaanal nag Tassette yëpp di ñaanal tund wi di ñaan sunu borom nawet bii ñu jublu nga xam ne ñu ngi koy waaj boobu ba léegi di séentu ndox te sunu borom may guñu ko mu may ñu nawet bu barkeel may ñu ndoxu naataange may ñu xéewal ba ñu mën ci am nawet bu barkeel ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maa ngi kontaan vraiment ci tund wi yëpp bàyyuma kenn man sàng rek maa ngi lay wax man la dëkk boutique man def naa fi boutique yaakaar naa ñu ma xam yëpp Mor boutique lañ ma xamee sax def naa fi boutique 14 ans yaakaar naa ni dëkk yi nekk fii si Tassette si tund wi amul dëkk bu may dem te du ma fa xam nit kon man tund wi laa xam waaw kon doomu tund wi laa sañ naa koo wax te vraiment lu baax rek laa xam fu ma dem aussi dañ may jàppee ndax sam papa kon vraiment maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax nag ñëpp tund wi nañu jàpp ci Salam TV ci kaw ci kanam Salam TV ci lu baax yal na yàlla def sutura ak tawfeex yokk Salam TV ba xéewali sawan baawaan incha allahu rabbi ci barke Cheikh Khadim te day am incha allah jërëjëf jërë ngeen jëf mbokk yi mbokku Tassette ñu leen jaajëfalaat bu baax vraiment am kontaante ci Mor li mu wax yëpp ci moom la yàgg nañu maag moom waaye itam c'est la même génération ñun ñoo fa wandoo defandoo lépp nag muy borom baax donc bokk na ci ñi may gën di dégganteel fii ci Tassette vraiment su ma fi ñëwee tey suñu première départ tey ci Tassette ñu dal këram loolu mbégte la fekkee nag aussi kilifa gi jógee Màkka loolu tawfeex la wax dëgg fa yàlla dañu kontaan ba vraiment kontaan bi am na fu mu tàmbale waaye amul fu mu yem ndax ñun dañu waroon a bàyyeekoo fa ñu nekk ñëw ziar si suñu kilifa ci ziar bu mu defi woon yàlla dogal nag mu ñëw fi te loolu lépp yaa ñu ko yombalal wax dëgg fa yàlla bi ñu julli tabaski nga ñu ko waxoon mu nekk loo xamante ne kon loolu yëg-yëg la nga am ci ñun waaye tam ñun yëg-yëg la ñu am ci yow ñu ngi lay ñaanal aussi yaa xam li nga bëgg yàlla la ko yàlla defal waaye tam yàlla bàyyi fi paa bi sa kanam ba li nga yéene ci moom nga def ko ndax nag sama papa mooy sama xarit loolu moom lu rëy la du ay caaxaan kon ñu ngi nuyuwaat waa tund gi yëpp waaye tam di nuyu waa Tassette ñëpp dañu wax ne Salam TV ñëw na seen moomeel la yéen a ko moom ñëpp la fi nekkal ni ko paa bi waxee ni nga ko waxee te loolu mooy moom ci loolu la ñu bëgg a yëngu nekkal fi baykat yi
xam naa dañ ñëwaat fii ci paa bi ndax paa bi mu ngi ci càmm gi mu ngi ci bàyyi bi ndax nag bu yor woon loolu ci maire bi sax te loolu lañ ko xamee mbay ak càmm moom da ci ñun ñi xam nañ ko ci loolu kon bu yor woon loolu sax ci wàllu maire bi xam nga la muy dund la ñu jël ko jëbal ko kon war na ci mën a wax lu bëri war na ci mën a def lu bëri dañ ñëwaat ci moom fekk ko ca tool ya ñu waxtaan ci moom ci càmm gi ak mbay mi ndax nag taseet mbay moom daf ci am solo ndax ku ne xam na ne taseet amul leneen ci wàllu koom-koom lu dul mbay ak càmm loolu moom daf fee am doole te dinañ ci waxtaan ak paa bi incha allah beneen jamono bu ñu fi ñëwaatee dinañ waxtaan ak moom exclusivement ci ñaari domaines yooyu ñu dénk ko di nuyuwaat le maire Mamadou Thiaw bu baax di ko talaalaat suñu loxo encore une fois di ko wax ne ñun doomi commune gi lañ amuñu leneen lu dul taseet mooy suñuy fierté fépp fu ñu mën a dem taseet la ñuy bégee donc moom la fi yàlla teg ñu ngi koy ñaanal yoon bi gën a oyof waaye di ko gën a soññ bu baax ci askanam waaw ci askanam ndax tey mbooloo mi fi nekk ñëpp ci taseet kilifa diine kilifa aada yàlla tànn ko jox ko loolu du hasard kon na fàtte boppam na gën a fàtte boppam la ñuy wax waaye tam gën a jox askan wi gëdd ngir jëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam lépp lu mu defal askan wi yàlla dina ko fay yiw ndax jeune la ëllëg itam ay njabootam moo fi nekk mu toog di leen seetaan ñuy doxal kon ñu ngi jaajëfal ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm ak salaam asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu